nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul haqiqati waxee bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba am mayu yàlla dana mën a wallu foofu taalibe bi dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen fu ruu gi toll dana fa toll ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëfi nit ki mooy jot li ko mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam jëf yi ak jikko yi ñoo koy dékkandu am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñangoor la ñuy doon ci jëf yu bon am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon am ci yoo xam ne gaynde ñeloor la ñuy doon buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawti ko naka noonu itam jëfam yu baax moom ñoom itam noonu lañ koy alawti ko naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na seen seexul murabbi dëgg-dëgg nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul haqiqa tamatal sart yi mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko tëral ko mën na koo gunge ba jannatu firdaws jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul seeni nit nga xam ne bokkul ak texeel ko rek ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ te muy ko mat dajeeg saa ya nga xamee ne takkaayoo na melo woowu wala nga ziyaare ko dégg ngeen dañ tubaa ne inna allazina ila safara qad qasadu ziyarati faraqu daarini aw zaara mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fi ljawi amwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaai illahi amsaaru ko ni koon wax dafa ne ka annahum li baqaai l ardi mu def ko istishaad indi ko ci geneen anam moo di ci midaanu tasawuf ka annahum li baqaai l ardi amsaaru mu ni askay jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb tabuk suñu borom dal di wàcc jaww ji dal di leer borom basaay yi janloog moom nga xam ne suuf yi dañ leen di namme ni parc bu bekkoor di namme taw ba ko sëñ ma taxit gisee teg ca ida laqitahum aw kunta zairahum ziyum nium faraqat ka dahra aw zaaru ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen bàkkaar tàggoo yow ba faw dañ fa lu teg ca bi ziyaarati talqaa kulla magrumatin wa yantafi bi liqaa'i al faqr wal aaru ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga daje gi ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee ci la jaam ñi di gënantee ma wax ne yonent yi sax suñu borom taggu leen lu dul ci jikko yooyu ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal ko booleeg jaamu yàlla ba xam yàlla ba waxtaani woon nan ko bu demee ci bàmmeelam it di jaamu yàlla bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na du tee moom muy jaamu yàlla te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel maanaam ba mu dee bañ suul ko yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu julli ci bàmmeel kon ñi suñu borom jagleel loolu jagleel na leen wi bu rëy rëy suñu borom nee na wa nadaul mawazina al qista li yawm al qiyama kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribué nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wi ëllëg du ko fàtteeti ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen bi muy cheikhu taalim bi waaye fa muy tàggoo moom soriwul ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek tàggoo na ak moom day daal di yem ak moom képp li ci def moom moo ko amee cheikhu tarbiya bi ban waxtu bi waxtu mu leen neexee rek mu yemale ko ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam melo woowu nit ki daf koy takkaayoo du ci xolam rek waaye ci ay cëram ak làmmiñam am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp am na jëflante bu muy jëflante xeetu jëflante bu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yëpp am na xeetu doxin wu muy doxe am na xeetu waxin wu muy waxe am na xeetu lekkin wu muy lekke am na xeetu toogin wu muy tooge yooyu yëpp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya ñooy ahlu tarbiya ñooñu ñooy àggale nit ki ba mu mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mu mel na mu gënee ñu couleur ko ba defar ko na mu war a mel ba nga xam ne takk rek a ci def mooy préparer ruu gi ak xol bi
ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug yàlla. moo tax boo seet nañ ci qadaa ay xaaji da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yëpp waaye tatbiq bi dëgg noo ngi ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom ci ñoom woyof gi ñuy woyof ba àgg ci weesu modeste ñëw ci humilité teey gi ñuy teey yaru gi ñuy yaru jub gi ñuy jub farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu yàlla ak liggéey di ngeen noonu ñu wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñu ànd ak moom ñett ñooñu lañu ki boole liggéey ak jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko ak ki ko liggéeyal te jaamul ak ki jaamuwul liggéeyul nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara mu leer ni moom moo def tatbiqu melo yooyu yëpp nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngalin yu mu jàngalee moom boole bind ci këyit ak weneen façon jàngalin bii ci ay waxam yii ci ay jëfam yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu borom daf ko may mu jëfe ko te benn jaam fekku ko te keneen jiituwu ko ca itam mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci yàlla ki gën a sopp yàlla xol bi gën a sopp yàlla gën a aju ci yàlla ci mbiram gën a aju yàlla ci mbiram yépp ndax lépp loo bëgg ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg yàlla ndax yàlla ni bëgg yàlla mënula ànd ak bëgg dara ci xol ndax yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loola le ni mu leere ne lenn ndab safara ak ndox mënuñu caa daje naka noonu bëgg yàlla dëgg ak bëgg adduna mënuñoo daje ba nu gis ñi nga xam ne dañoo bëgg yàlla dëgg ba mu nekk seen passion ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa si dootu dal mukk boole kook maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol waxoon na ne sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci doon déet waaye ci mbokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xanaa bëgg nga ma de nga ne ko waaw lool ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen ñu tëgg mu ne man bëgguma dara lu dul yàlla mënuma bëgg dara lu dul yàlla première la sama wane ne ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul yàlla dong lay bëgg kon buñ ne bëgg yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab ci bëgg yàlla dëgg dana bëgg yàlla ba dootu tal dara dootu yëg coono dootu yëg ngëmment dootu yëg bànneex ak mosam sax day dañ dootu xàmmee suukar ak kaani foofu ba fa àggee da nga mar yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne dañ na gis yaayam bu kenn xamul nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk da nga dem ba mel ne ku tes bëti moom lañ tuddee xaadisul walahaan gaa yi yàlla yi bari na ci ñi sa jaar ñu dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Badari radiyallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe day taxaw janloog benn tomb ci asamaan si rek benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko du xef du yëngu du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp yàlla baal ma ko dañ daan wax dafa Mor Anta Sali bi ci njaal beenam la mar gi mu maroon yàlla leer gi mu daan séentu xamagul fu mu ko féete ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne daf daan jékki-jékki ne bërëb di waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek jëm benn direction bu yàgg mu jékki-jékki ne taret dal di njuuy jëmati feneen ba ñu ne kii àndul ak xelam kii xamul lu muy def am na soxna su ma mës a nettali soxna su mag a mag a mag nee na booba gone la nee na booba dañ daan wax man it bi ma koy nettali xale la mu ne dañ daan wax dafa Mor Anta Sali bi
nee na buñ ko masaan seen dañuy daw ci àll bi nee na am na jamono benn bis bi su ma ko ñemee xam ne du dóore nee na dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di fo mu jëm si ci nun ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko bi mu ne tëccët ci nun ñu ne dof baa ngoog tëb nee na ma daw daal di daanu mu romb ma xooluma sax ma ne dof bi du dóore ñu ne waaw dof bi daal du dóore nee na booba lañ ko ñemee kon nit ki li ma misaalee woon ne nit ki bala àgg ci façon ak bu àggee ci façon xatar boobu muy dugg dana ci tem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yëpp day xam lu nekk lëm ca bëgg bu ko bëggee nan lay def mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def bu ne butéel bi nekkal doj mu nekk ko bu ne yet bi nekkal jaan mu nekk ko te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar ndax jeng gi muy jeng jëm ci yooyu mu neex ko suñu borom daf koy bàyyeeg yooye boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay tur yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi mën leen a tàggat ñu topp ko mën na faj aajo yi mën a def yu nekk te gisul yàlla déggul yàlla ma ne nag kon nee na ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg yàlla gën a aju ci yàlla xam ne boolewu ko dara kooku dana dem